président Diomaye dafa nommé Pape Malick Ndour manipulateur yi daal moom lañ jël ñaari fenkat yu mag yi juutal faal mii xam ni moom ba Farba demee kaso ba léegi bopp bi dafa dem ak Abdou Nguer mi nga xamante ni moom moo yées ci ñëpp moom waxuma ay waxam gars yi manipulation la ba tey rek ngeen comprendre rek ko noonu Pape Malick Ndour fonctionnaire état la fonctionnaire état maanaam bu fekkee ne da nga dem occuper beneen poste boo fa jógee ci nguur boo fa jógee am nga droit dem jëliwaat sa poste Pape Malick Ndour kenn nommé wu ko dañ ko affecté maanaam tey jii nii ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi doon liggéey nekk fonctionnaire état ñu def leen ministre wala ñu def leen leneen ñu pose seen mandat boobu saa yu ñu demee ba nekkatuñ ko mën nañoo dem jëliwaat seen poste ba moom nag dañ ko affecté yóbbu ko fa nga xamante ni mooy ñiy compter ay taux de mortalité daa ngeen ko jàng école ak taux de natalité ak yooyu daa ngeen ko jàng géographie si yooyal nekk ANSD ñi nga xamante ni ñoo naan ñaata nit a juddoog ñaata nit a deew ak yooyu foofa lañ ko affecté ci administration la nekkoon fonctionnaire la ba tey fonctionnaire la gars yi dañu manipuler pour mu leer mais c'est pas des nominations ñu jël ko ni dañ koo nommé poste sans non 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 voilà loolu laa bëgg gars yi ngeen comprendre ko rek partager leen vidéo bi parce que manipulation yi dafa bari gis ngeen président Diomaye bi su ko neexoon sax tey su demee ba nekkatul président bu ko neexee dellu nekk inspecteur impôt ak domaine ak ñeneen ñi nekk ci gouvernement bi yëpp nekk soit ay ministre wala ay DG wala ñeneen loolu juste la maanaam nag nekkul koo xamante ni da nga nekk fonctionnaire tant que rajewun la saa yoo demee bu la neexee da ngay jëlaat sa poste Pape Malick Ndour kenn rajewu ko parce que fonctionnaire la woon c'est simple mais ñun lu ñu doyee Pape Malick Ndour Aïssatou juutal Fall bàyyil ay fen bàyyil manipulation ça ne passera pas gars yi max de partage